ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا bismillah naafila guddik fukkeel ga ak juróom benn ku ca julli ñaari raka bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak isa susilati ba saar wi jeex fukki yoon dees na ko ca bindal tiyaaba ju bari te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bu nekkoon ci njàqare it yàlla dana wuññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp àdduna ak alaaxira te dana ko musal ci ak ñàkk dana dolli am koomam dana wàcce ci moom yërmandeem te buy tàbbi àjjana ci ña gën ci xeet wala lañu koy boole insha allah. yàlla na sama borom defal ñu dégg ak topp te nangul ñu mboolem suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu rëcc rëcc yépp barkeb Seexul Xadiim. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا نكمدا